ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. Dame Bamba Dieng Saabal. seen naataango Mame Fama Niang Saabal. Dame Diané Baye Karim Saabal. Ali Dia Saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir Saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo Saabal. mu nekkoon Linguère bu sof Saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir Saabal. yaayu baayam Saabal. konoon seen naataango Alioune Gaye Saabal. Baye Babacar Saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye Saabal. mu nekkoon seen naataango Nogoy Dieng Saabal. asalaamualeykum mbokki safoo seen xibaari Saabal tomb.com ci bisub gaaw bi dëppook juróom-ñetti fani baraxlu atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemoo itam ak gaaw fukk ak ñaari fani mars atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñaar noo ngi ci juróom fukk ak juróom ñaari fani noor xibaar yi ci wolof Saabal xëy bind li gën a fés ci xëtam wu njëkk. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fés ci xibaar yi ca jataay ba mu amal démb ak saabalkat yi Ousmane Sonko dellu si waat na ci tomb yu bari rawatina génn gi Adji Sarr amal ci télé yu nekk ca France muy dànkaafu nguur gi ne bu ñu rey Adji Sarr te bu ñu ko génne réew mi. Malaami sob Ukraine ci Sénégal sàkku na ci yenn réew Afrique yi mu bokk ci yooyu Sénégal ñu dimbali leen dalal saa Ukraine yi dawee ci réew ma ngir làqu si ci seen réew yi. jëwriñu yaxantu gi taxaw na temm ngir ñu sàmmonteeg njëg yu yees yi nguur gi taxawal mi ngi artu mboole ma yaxantukat yeek séddalekat yi nangoowula dëppoo ko dogal bi bokk yi ak yeneen i ponk ñoo nekk taxuñu xibaar yi bu ngeen tay xeerloo nu dikk ci yaatal gi Xaadim Bamba Daaru ci xarale gi jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaar yi Saabal tomb.com yéenekaay bi di léppam di wolof ngeen mën noo teewlu itam fële ca rajo Jàmmoo FM te nu tëgguy jama ci téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ca Daaru Muxti FM ci téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ca Muxalim Info ak ca Darmanko TV Darmanko FM xibaar yi dañu koy dooree niki nanu leen ko junjee woon rek ca la gën a fés mu soxal nag jotaay ba Ousmane Sonko doon amal démb ak saabalkat yi moom Sonko moomu nag dellu si wan ci tomb yu bari rawatina nag génn gi Adji Sarr amal ci télé yu nekk ca France nu teewlu Dame Bamba Dieng mu dikkanu ci lu gën a yaatu. moom Sonko jàpp na ne coow li lépp Macky Sall nekk ci ginnaaw mu gis ne Macky Sall yéeneem yëpp mooy fexe ba rey ko ci wàllu politique. ginnaaw ndamal gaynde yi Macky Sall daa bëggoon posewu ci yëf yi wane ñaari xar kanam posewu ci daloo foofu bu jam ñaajo dene ku jégi rek daal di ubbiwaat way nderaw Barthélemy Dias ak sama wos moom nag jàpp na ne ku di njaag yoonu Sénégal ay njaag ndax àttekat bi moo wax ne bu kenn wax ci way nderaw yi moo ne ay nit a ngi ciy wax na mu leen neexe ci ëtti Saabal yi di li muy ñaawlu moom mi nekk ci yoxo yoon ba léegi di xamle ne ñaari weer a ngi nii yu mu demul torlu ji ci ëttu attekaay ba man jàpp naa ne du wareef ndax mënuma jox cër campeef fu yoon bu ma joxul cër Ousmane Sonko dikkaat na itam ci janoom ak ndem si yàlla Samba Sall di xamle li mu ko wax Serigne Sall lii ak koote la gu Macky Sall Antoine Diome soxnaam ak Mamour Diallo teg jëme ci man jàppewuma la niki ab attekat ndax attekat bu nooy nga ndax yaa lëf way nderaw juróom-ñeent fukk ak ñeenti tam ñareet ci jamono joj of nag dëggal nañu samay wax mu teg ci di xamal nguur gi ne bu ñu rey Adji Sarr te itam bu ñu ko génne réew mi tax muy soññ njabootug Adji Sarr ñu bàyyi xel bu baax ci seen doom balaa ñu koy sàkkal pexe moom Sonko xamle na itam ne ak lu mën a xew moo xam ñu setal ko wala ñu laf way nderaw yi ñépp ñu ci laale dina leen topp ci yoon ndax seen côté gu ñàkk fayda gi moo tax ba fukki doomi Sénégal ak ñeent ñàkk ci seen bakkan Dame Bamba Dieng ngir Saabal. Dame Bamba Dieng jaajëfal naa la bu baax bu nu jógee foofu nag dañuy wax ci mbirum saa Ukraine yi Malaami Sow bu Ukraine ci Sénégal nag moom mi ngi sàkku ci yenn réewi saa Afrique yi ñu dalal ay saa Ukraine yooyu jot nañu agsi ci Afrique muy xamle ne bataaxel bu am solo ci saa Ukraine yooyu di wute fu ñu ne ci Sénégal Côte d'Ivoire Guinée Bissau Guinée équatoriale
Libéria, Gabon, Congo ndax xeex bi. ci loolu ñuy xamal ñi dëkk ci réew yi te bëgg leen a dimbali ne am na ak lëkkalekaay gu ñu tekk te mi ngi dox ngir loolu lëkkalekaay gi nag lii la H2TP prixstock point in.ua ñoom nag ñoo ngay yëgle ne ci lëkkalekaay googule mënees na fa siiwal bépp xibaar ci gox yi ak barab yi jàppandi ngir dalal saa Ukraine ci lu dul fay. ak saabal tomb.com xibaar yu wér te wolofe. mu bokk ca la gën a fees ñeel dogal bu yees jëm ci tënku ka njëg yi kii di Aminata Assome Diatta nag artu na jëmee ci yaxantukat yeeg ñi nga xam ne ñooy jaayaat ñu teewlu ci Fagey Sarr. jëwriñ ji yor wàllu ko yaxantu gi ak këru ko liggéeyu ndaw yi ak yu digg doom yi tey la gën a taxaw ngir fexe ba ñu sàmmonte ak njëg yu yees yi nga xam ne tënk nañu ko te mu aju ci wàllu dund bi. moom jëwriñu yaxantu gi di wéy ba tey ca la mu newoon ci wàllug njëg yu yees yu ci mel ni diwlin suukar si ak ceeb bi ci benn ndaje mu ñu amaloon démb ñoom yaxantukat yi foofe ca barab bopp ña yor doxaliinu yaxantu gi kii di Omar Diallo di woo ñi yëngu ci wàllu wi ci ñu sàmmonte ak dogalub jëwriñu yaxantu gi te mu aju ci tënku njëg yi. bu nu sukkandikoo ci réew mi kii di Omar Diallo wax na ci ay dogal itam yooyu jël nañu ko ci ne ku sàmmontewul ak njëg yi ñu wax manees na la cee teg loxo ak alamaan la teg ci di limu leen di arto laata mu ci yokk ne bokk na ci limu mën a jural ñi sàmmontewul ak njëg yooyu mooy manees nañu leen cee jàpp yóbbu leen ca kanamu toppkat bi. mu teg ca ne mbir mi nag dinañu def li ñu mën ngir ñu sàmmonte ak dogal bi mu nekkoon seen naataango soxna Fagey Sarr ngir saabal. Fagey Sarr dañuy teewlu Linguère Bousso nag mu dikkal nu ci xibaar bi ñeel waa Excaf Télécom ak 3,000 liggéeykat ya fa nar a ñàkk seenum xëy. li leer ba leer mooy ne lu ëpp 3,000 liggéeykat yoo xam ni ay woroomi kër lañu ñoo nar a ñàkk seenu liggéey bu sukkandikoo ci yéenikaayub Tribune li ma ta xam mooy ne liggéeykat yooyu seeni payoor lañuy laaj lu toll ci 1 weer jàpp fukki weer ak 3 yu ñu liggéey. ay fan a ngi liggéeykat yi Excaf Télécom yi di jànkonteel ak i jafe-jafe muy li metti ba tax ña fari ak ca Synpics amaluk feeñu ca kanamu daluwaay njiit la ngir naqarlu li Canal Plus International bëgg teg seen kaw ñoom nag fas nañu yéene ŋàññ borub seeni weer yi liggéey yi ñu leen ameel muy li ko dale ci 1 weer ba fukki weer ak 3 ñoom nag li seen bëgg-bëgg mooy nguurug Sénégal dimbali leen. Linguère Bousso saabal. jaajëf soxna Linguère jafe-jafe yooyu itam la ñi yëngu ci yàlla gi di jàkkoonteel ba tax na ngir xeex coono bi leen cag-cag yi ak wargaynde yi di tekk ñii di yëngu ci yàlla gi wane nañu seenu mer jëme ci xeetu dem wi ak dikk yooyee fii ci Sénégal fas nañu yéene wàcc ci mbeddi Ndakaaru ci altine bi di ñëw ngir wane seen mer fa ñuy bawoo ngir doxum ñaxtu boobu nag ñoom ñooñu di mbootaay ñi yëngu ci yàlla gi mooy place de la nation jëm ba RTS mbokk yi lii moo jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi nu dem seeti sama xaralekat bi te dikk wéyal ak ñaareelu xaaju xibaar yi. saabal.com xibaar yi tàggat yaram. waaw kay ma jaajëfal ko bu baax moom sama xaralekat bu Xaadim Bamba Daaru ñaareelu xaaju xibaar yi nag tey benn ponk rek la mu di xibaari tàggat yaram yi nu ci ànd ak sama lakkal wi Serigne Amsatou Fall Yaram nuyu naa la te di la dalal bu baax nag ana tey lan nga nu indil ci xibaari tàggat yaram yi. di la fay bu baax soxna Khadija Ndiaye di nuyu bokk yi teewlu xibaar yi ci saabal.com xibaar yi tàggat yaram yi nu doorke ak lu soxal coppe ci réewum Sénégal dinañu tàmbali tey fukk ak ñetteelu bis bi ci raw gàdduy Sénégal gi jogante bi nuy gën a xaar nag bokk na ci diggante ASC Pikine ak Teungueth football club. Mbour Petite Côte moom moo ci laale ak Génération bu foot Dakar Sacré-Cœur di laale ak Linguère
jogante yooyu yëpp nag soxna Khadija Ndiaye bu ñeenti waxtu jotee ba tegal fanweeri simili la ñuy door nu dem tugal ba tey ci lu soxal coupé fële ca Angleterre ñaar fukk ak juróom-ñetteelu bis bi la ñuy amal tey Brighton ak Liverpool bu Sadio Mané ñoom ñooy laale Brentford ak Burnley lay doon jogante bi ñuy gën a xaar foofu ci Angleterre itam mooy Manchester United ak Tottenham ca Espagne moom ñaar fukk ak juróom-ñetteelu bis bi la ñu amal tey Espanyol Barcelone ak Levante lay doon Granada ak Elche ñooy laale Villarreal ak Celta Vigo lay doon Getafe ak Valence ba tey itam ñoom ñooy daje ca Italie moom Salernitana ak Sassuolo lay doon Spezia ak Cagliari Sampdoria ak Juventus lay doon Milan ak Empoli ñooy daje. bu dee fële ca Angleterre moom ñaar fukk ak juróom benneelu bis bi la ñuy amal tey Hoffenheim ak Bayern bu Munich lay doon Fribourg di laale ak Wolfsburg Union Berlin ak Stuttgart nu jeexal ko soxna Khadija Ndiaye ak lu soxal basket jogante bi nuy tuddee BAL Dakar Université Club am na ndamam lu njëkk démb ñoo door RG bu Rwanda juróom-ñeent fukk ak ñaar lañu ko door ci juróom-ñett fukk ak juróom benn mi ngoog soxna Khadija Ndiaye loolu moo fi nekkoon ci lu soxal xibaar yi tàggat yaram yi di la jaajëfal bu baax di jaajëfal mbokk yi fare woon ci teewlu gi fal yaaram cant ngërëm ñel na la ci xibaar yi tàggat yaram yu am solo yooyu nga xam ne indil nga nu ko mbokk yi loolu nag moo bural xibaar yi ñoo ngi leen di jéggalu bu baax ci ñàkk amuk xibaar yi biti réew yi jaajëfal nañu ñëpp ñu jàpp ci xibaar yi ba mu yemb dalee ko ci bindkat yi ak dawalkat ya soxna na gay jeng xaaji bare gi ñoo féete woon ci lotaabe gi ci xarale gi Serigne Khadim Bamba Daaru jaajëfal nañu itam ñëpp ñi jàpp ci yaatulu xibaar yi sunu naataango yi ca rajo Jàmmo FM ca Notto Gouye Diama ca Daaru Muxti FM ca Mouhalim Info ak ca Darmanko TV Darmanko FM jërë ngeen jëf nu yendoog jàmm nag des koy suuxat